amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci xibaar yi lee Guy Marius Sagna moom député bi sax daal dinay addu di wax ni nag tey jii moom dafa xëyoon rek di liggéey day dox sax nag buy dem foofee ca pencum ndaw réew ma nga xam ni gis na jamono ji nag dara doxu fa sax nag ci weeru décembre ba tey di wax rek journaliste yi nañ ko xaar foofee ca poste Fann mu mel ni nag lu ajowoo rek ci lu wàllu pouvoir exécutif bi ak judiciaire bi nga xam ne doxul benn yoon ba ci pouvoir législatif yi léegi mi ngi wax ni nag réew mi fi mu nekk nii moom xamul sax nag nan la koy tuddee ndax nag dara doxatul fi mu nekk nii moom loolee lay nag lijjanti ñu dox ci wax ci nag gën a sensibiliser askan wi xamal leen ni foofee ca pencum ndaw réew ma nag dara amu fa amul sax liggéey buñ fay amal la xibaar yi di woy ba tey ñu àddu ci retour de parquet bi nga xam ne journaliste bu Kéwoulo bile Babacar Touré daal dina koy am tey ji ci suba sax nag mu mel ni moomee tamit ak kiile di Khadijatou Diallo ak juróom-ñaar ñi nga xam ne rek dañoo jàpp ni ay terroriste lañu ñoom itam ñu ngi doog a am lu toll ci ñetteelu retour bu parquet bile fi mu nekk ni nag la ñuy xaar rek mooy juge bi ngir mu fësal nag jëm ci seen condamnation.